Yaram ilala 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 Omdaru jaral gano ne bilaye buran badal tani ne spectateur Sénégal 221 comme nag ni ngeen ko gisee tey ji ñu ngi fii ci daaru kër Mor Khorodia ànd ak ki nga xam ne moo di Sang Diagne mu war a dem ziar ji li nga xam ne moo di sëriñam ànd ak mbooloo mi moom ngeen gis noonu mu nekk ci oto bu weex boobu ànd ak li nga xam ne moo di ay taalibeem ñu war a dem dugg fi nga xam ne moo di daaru kër Mor Khorodia ngir ñëw daal di ziar sëriñam kon nag bu ko defee rek ngeen daal di ñu topp ci Sénégal 221 et n'oubliez pas d'abonner et d'activer la cloche de notification. xam naa ne bu kaay kon bu ko defee soxna si maa ngi lay ziar. yow ba ñëwal aywa ñëwoo caméra baal ma jóg kaay yaay Fall maa ngi lay ziar. dala ziar. waaw ñu gis tey ki nga xam ne moo di Sang Diagne di dem pour ziar ki nga xam ne moo di sëriñam bisi mel nii bu amee lan ngay yëg. billaay mbégte ak kontaan ndax dëgg moo war a jot barki borom Daaru Diagne dëgg rek moo jóg. aywa kon jërëjëf soxna si aywa sama cameraman topp ma kilifa gi maa ngi ziar. naka yu tey waaw tey ñu gis ki nga xamante ni moo di Sang Diagne di dugg fii di daaru kër Mor Khorodia ànd ak mbooloo mu bëri mi ngir daal di ziar ki nga xam ne moo di sëriñam yéen ñii boo ko gisee lan nga yëg. dañuy am yëg goo xamante ni xubbul yàqin la ndax ku toll ni sang Cheikh Moussa Diagne njame borom ak lu badar Cheikh Fall ëllëg moom mi nga xamante ni moo yëkkati ndamal dëgg ndamal lislaam waaw ndamal xam-xam ndamal leer ndamal diine ndamal Serigne Touba ndamal Cheikh Fall njambe mi ki nga xam ne moom mooy xaadimul rasulul haqulaay taala fii ci jamono buy dugg ci daaru adduna wërgal ñëpp danañ xam ne sang Cheikh Moussa Diagne mooy ki yor dëgg yàlla gi moom borom daaru aywa kon bu ko defee rek ma daal di kon li nga xam ne moo di ramassage yi Demba Diouf sama caméraman topp ma ñu dem sang maa ngi ziar. ngi bëggee maa ngi tey sant alhamdulilah. waaw tey ki nga xam ne yi moo di Sang Moussa Diagne ànd ak mbooloo mu bëri mi di dugg kër daaru kër Mor Khorodia ngir ziar ki nga xam ne moo di sëriñam waaye yow après yow lan nga yëg. waaw lii tey bésu mbégte la bésu feddali la ndax moom siyaara sangam lay siyaara ji ñun ñu ànd ak moom li sangam def ci moom loolu lay dem ndokkale ji di ko siyaara ji kii bésu sangam la ñun nag ñu ànd ak moom ñi nga xam ne dañ la tàng ñun suñ bésu mbégte la ndax suñ bésu mbégte sang la waaw moo tax tey ñu ñëw teewalal ko ci bésam bii waaw lépp nag ci yar ci teggin ci dal ci xam-xam ci leer ndax loolu la ñu sang Cheikh Moussa Diagne dañ ne la dëgg nag dafa neexut xëy na daf ñoo yar ci dëgg ba suñu waxee dëgg gars yi duñ ko comprendre mais ci yar ak teggin ci taalibe la ñu yar ci xam-xam ak leer ak dal waaye nag dal daa wuuteeg nag dëgg ak leeral ñu ngi bëggee waat bu baax ci bés bi waaw du ndokkeel ñëpp jaajëfati bëggee Fall. aywa kon bu ko defee rek ba léegi daal di continuer li nga xam ne moo di ramassage yi fii nag mbooloo mi bëri na tool lool foo ko natt weesu na ko boo gisee sax ni ñu doxee nga xam ne àll la ñu doxee sama caméraman Demba Thioune kaay ma jël quelque ramassage kaay ma jël yaay Fall bi gars yi ñu ne ma jël la soxna si maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. waaw tey kon ñu gis ki nga xamante ni moo di Sang Moussa Diagne
ànd ak mbooloo mu bëri mi ñëpp bu ko ci gis xam ne li mu demee ngëm-ngëm lay demee tey lan nga yëg. tey moom yëg naa lu leer sax waaw yëg lu neex ci suma xol ndax sang Cheikh Moussa Diagne lii ku ko gisee xam ne lii du hasard daf ñu teg ci yàlla teg ñu ci yoon billaahi waaw ñoo ngi koy yëg daal waaw. kon soxna si jërëjëf kon bu ko defee rek ba léegi ñu daal di ma ànd ak sama cameraman rek bàyyi leen ngeen tur li nga xam ne moo di ambiance. mbokki Sénégal 221 vous êtes en direct fii non waaw ki nga fi nga xamante ni moo di Daaru Kër Mor Khoroja ñu ngi foofu ci di sang Cheikh Diagne ànd ak mbooloo mu bare bari moom ngeen di gis noonu en direct ñuy dugg fii di Daaru Kër Mor Khoroja ngir daal di ñëw ziar ki nga xam ne moo di sëriñam mbooloo mi nag foo ko natt weesu na ko mbooloo mi bëri na lool ak koo ci xool da nga xam ne kii ngëm-ngëm ak li nga xam ne moo di mbëggal moom lay demee ba nga xam ne coono bi sax doo ko yëg kon indil li nga xam ne moo fi am en direct Sénégal 221. Yeah.